Assalamu alaykum wa daaru yep lay nuyu di len jox sen yegu way baakha baax man la soxna jonne bokku touru ndey samb groupe bokku jom ñuy and di son wa di and ak cant ak ngeureum di ngeureum ndey sen ak soxna aissatou ak ñaari soxna yi mo andal xawma sen tour mais ñu ngi len di ngeureum ndax ñu am passef lañu ma sha Allah ñew nañ di ñu defal formation bo xamne yag nañ ko xaar ta musuñu ko am fen musuñu ko yaakar fen tamit ndey sen mom barki demb rek la fi ñew dig ñuko ñew defal ñuko tay kon ñu ngi koy sante diko gëreum moko équipe bi mo andal ak Modou Wagne nga xamantene mo jité li lepp ndax lepp moma bi mu ñewé wax dëgg sa Yalla lim ñu wax ñun gis nañ ko digul rek bayyi daf ñoo dëgg wa paré won ñu té manam liko olof di waxé ni ngay jàngalé nit baal jàngalé ko nu muy nappé mo gën kon ñom dañ ñoo jàngal ni ñuy nappé té kula won noy amé xaaliss koku sa toroxté bëgg ko té Modou Wagne def na développement daaru rek moko ñoo wa de ci développement daaru lay dox motax jigen ñepp nga liggéey ñepp nga yëngu ndax kumu won li tay bu suba nga ne ci sama rom ne ci ngeen dajal sen xaas ken defena lepp mom baretul ci dekk bi ndax ba Modou Wagne duggé ci dekk bi la jéggi bayé lébi ma sha Allah ma sha Allah wax deug sa Yalla contane nañ ci mom torop ne ko ñu ngi ci ginnawam fu ñu wo fu ñu nga fa fu ñu xol lo lañuy xol fi ñu dox lo lañuy dox limi japp lo lañuy japp te limi bayyi lo it lañuy bayyi ndax nit kula nekkal ci naaj nga nekkal ko ci kër na leen yeen yeen ñepp su nek sa trop sa sant wa bokku jom sen president de ndey samb ak soxna jonn ak ñi ci top yeb di nuyu encore Modou Wagne mi leen yabal pour ngeen formé ñu formé wa groupe bi di ci sant ndey sen mi ko jité ak ñi top ci mom yeb am ki parce que jigen mom li rek lañu bëgg parce que bobu dañ doon wali waani formation té formation ku nek xam na lu nek ci formation yi dafa cher légui nak indil nañu ko ba fi ñu koy sante di ci sante yalla bu baax di len sante té sel groupe jom bokku jom bi ngay gis ñu ngi nek 147 personnes de plus sax soko xolé ma sha Allah donc suñu amé ku len japp rek ñom tamit ñu ngi tok diko xaar di sante yalla nak bu baaxa baax té lim ñu commencé won tamit contane nañ suñu xel dal na wax deug yalla suñu xel dal na ci baax baax di ñaan yalla rek yalla may ñu ñu yeggali ko jamm ak salam ba ñu gis ci ñun ñep lu wess suñu jort du ñu ñep nak contane na man la badjinu gox defa bokum nuy na ñep sama dalé rek gëna carte def lepp suñu koñ jox deug yalla mo ñu won lepp nu ñuy def ñu koy sant diko gëreem diko ñaanal yalla taxawayam yag madame tamba madame tiam président groupement bokku jox di len sante di len gërëm te di len ñaanal yalla di rafetlu formation bi ñu am tay di ni di ci gërëm monsieur Modou Samba Wagne jaarale ko ci titelam di madame Ndeysen di président tam formation bi mu ñëw def ci ñoo ngi len di sant di len gërëm ndax jigen ni dong la bëgg formation financement ñu ngi sant ñepp di sant groupement bokku jom ma sha Allah ay jigéen ñu am jom ñu am passé waaw bu loolu weesoo yëpp nag maa ngi sant sama borom kër monsieur Daouda Thiam sama waalo waalo wu ñëwul boobu ndax sa kër ba ca derul moo cay jàppale nag wax dëgg yàlla mooma jox sama laissé passé maa ngi ci tuuri maa ngi fu nekk te bu ma newoon toogal nag damay toog ndax damaa bëgg a sëy waaye nag mooma jàppale mooma soutenir mooma tenir ba pare ba pare gisoo paan bi moo gën a ndaw bi mooy paan bu ndaw bi salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu waa tour bokku jom di leen nuyu bu baax di leen gërëm di sant bu baax yàlla ci accueil bi ngeen ñu accueil di gërëm nag Ndey Samb ak naataangoom yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax comme li may wax chaque jour rek formation bi li ko sabab mooy Modou Samba Wagne
doomu Thilon bi doomu commune de Sangalkam ndax lay kenn dootu ko doomu daar ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ndax kiy dimbale jigéen ñi moom kooku mooy maa ngi dimbale conjonctive bi ndax jigéen ñi ñoom ñooy conjonctive bi ñooy Sénégal kon ku dimbale jigéen rek dimbale nga sa góor ñi ndax ku ci nekk xam na ne góor ñi bëgg nañ mais mënuñu waaw kon nag ñu ngi gërëm Modou Samba Wagne bu baax a baax a baax a baax maa ngi gërëm ñëpp nag su ma buggee lim dinaa juum mais dinaa lim soxna ak defaam yi ma jàkkaarloo ñoom Oumou Aïdara ñoom Oumy Ndiaye ndax koñ bi moom sama koñ la moom vraiment biñ fi ñëwee barke démb moom mention spéciale pour touru Bokk Diom te itamit gis nga accueil bu rafet lañ ñu defal kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen wax ca kaw ca kanam nag te di leen wax nag Modou Samba Wagne lépp lu mu wax bu sooba yàlla dina ko def ndax nee naa leen politique bi man rus naa ci wax loo xam ne soo dajeeg man di nga ma xeeb mbaa di nga ma ko xoolee lépp lu ma waxantee ak yéen fii ñaan naa yàlla bu soobee yàlla ak yenente bi dinañ ko def te bu ci turu Modou Samba Wagne nee na ma bu ma wutal xaj ak seen képp ku jigéenu daaru cub na nga ko defal formation suñu paree formation yi day ànd ak accompagnement kon ñaanal leen ko li muy mëbët ci commune bi yàlla na ko yàlla may Modou Wagne ca kaw ca kanam mouvement yëlli taale ca kaw ca kanam tey mooy suñu 26e édition Amar Tidiane comme ni may wax chaque jour rek Daru Info sama partenaire moo may accompagné toujours si liggéey bi maa ngi koy ñaanal yàlla ca kaw sa kanam bëgg naa nag su may def financement Daru Info taxawal ma télé loolu laa bëgg nag boobaa jigéen ñëpp sol koket maa ngi gërëm waa mouvement bi yëpp nag ak sama naataangoo yi ma àndal yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu jeetaay bi.